ويملك رجال صلى الله عليه وسلم يوجهه ويملكه رضي الله تعالى عنه لأن الذي يملكه هو وليه أبو جابر رضي الله تعالى عنه إنك تدخل جاهلا صلى الله عليه وسلم وجامله وجامله كثيرا ويمتلك الصفوف ووليه الجلد ووليه جاهلا صلى الله عليه وسلم يخبر بالسياء وتسجن تسجن وتسجن الوليه ويجري وجود ذلك والدرجات نقطة إنه بجاد الله صلى الله عليه وسلم تسجن ونبئ وعلم ذلك والرجال ونمائي ممتنين وجود ذلك أنكح الكفر لأن كل جوكا يكون جوكا وجود ذلك الرجال أموريك يوم الجوكا يأتي الجمل هاي جوكا هاي الكفر ومريني نوران علم ذلك والرجال والجلال يعود يفكر ومن بما معناه جميع من ورق كان تجسيد يود لله مغنى لا يرون مهاجر من الرمايا سمايا نياو يمفكر ويأتي الكفار نور الذات جلنا لا يساو ذلك ويأنو نقفنا يقولك يجينا جلنا المدرسي لا يدعوه كله ويأتي مساجد ذات مصلحة جاته جين يقول لي أو يرب جمل يفف نياو يفف ويأتي نقطه عبادة ذات وجبال الله جاته وكل جوك جاته وقال الله يؤمنك لوجه لله يوسف ولوجه نعم waxoon léegi rek nga xam ne moom seen radiyallahu taala anhu mu ne fiqhu bi nga xam ne wax na ko léegi yëpp daf ko jàng ci jëmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci jëmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jàng fiqhu boobu yëpp moo tax nag noonu la ko tërale moom seen radiyallahu taala anhu ci ñett juróomi yëf yi nga xam ne ñoom ñoo fiq nit ki ci mbiram yëpp mu ne li nga xam ne moom moo jiitu ci loolu li nga xam ne moo fiq nit ki li nga xam ne moom moo ci jiitu moo di wujudu zaat lii naka la ñu ko amee am yi nga xam ne am na ko moom nit ki loolu moo di wujudu zaat loolu nag at yi nga xam ne moo am ci loolu yëpp mooy at yi nga xam ne moom moo def li nga xam ne ñooñu naka la ñuy def ba mu am moom nit ki li nga xam ne moom mooy firi ak li nga xam ne moo di def li nga xam ne dina am ak lépp loo xam ne labat la ak lépp loo xam ne dafa dellu ci biir yooyu mu ne loolu moo di nit ki naka la ci koy amee naka la ñuy boole ñaari waajuram yooyu ak naka la juddoo ak juddoo lan moo wax ci moom ci mbiram loolu moo di nga xam ne moom mooy am nit ki moo di juddu daal ñu ne beneen loolu moo di mbir moo xam ne moo di mbir mu jëkk li nga xam ne xam ko bële léegi li nga xam ne moom moo di ñàkk ba ci foofu moo di alam zaati moo di nekk ba moom nit ki mu ne loolu nag moo lépp loo xam ne dafa koy faat moom nit ki loolu nag mooy ak li nga xam ne moo aju ci xeer ñi nga xam ne dafa xew ak li nga xam ne jamante lay doon ak li nga xam ne gaañante lay doon ak lépp loo xam ne dafa nekk loolu muy mbiru deret mu ne loolu mooy ak li nga xam ne moo aju ci mbir moomu moo di alam zaati mu ne beneen ci li nga xam ne moo ñetti mbir moo di murati zaati moo di nit ki li nga xam ne noonu la war a tele li nga xam ne loolu ni mu war a seetoo ak ni mu war a mel ci wàllu moom nit ki ba nga xam ne lii dañu naan bind bi wala mel nii wala war def nii wala war nekk nii mu ne loolu nag moo di mbir mi nga xam ne moo di waru ak zaati boobu li nga xam ne dañ naan gën a leen loolu ndax mbir la ku ëpp na loolu waru koo def ndax loolu ku ko defee dafay nekk def loo xam ne du koy wàññi la moom nit ki dafay nekk def loo xam ne yelloowul ci jëmmam ji mu ne loolu moo di waru ak zaati boobu nga xam ne wax na ko
moom ñi nga xam ne lii ci mbir mi la jublu nii la tëddee mu ne nag loolu nag moo di li nga xam buntu bi nga xam ne ñëw nañ sharia muy buntu bu rëy bi nga xam ne moom la ñuy wax albuyu ay affaire yi njaay ak lépp loo xam ne dafa aju ci loolu ñu ne njaay nag lépp dugg na ci aywa lebalante dugg na ci dimbalante dugg na ci weccante dugg na ci ak lépp loo xam ne dafa aju ci loolu ak li nga xam ne nag moo di melo li nga xam ne moom la ñuy nettali léegi te mu ñu koy wax te moo di ibadati bi moo di ubudatu zaati bi nga xam ne mooy nit ki naka lay jaamoo yàlla subhanahu wa taala naka la jaamu yàlla li nga xam ne moo nekk ci diggante ak boroomam naka la ciy mel moom nag moo di li nga xam ne moom la xëy tey li ñu ko jàngal te mu tàmbalee ko li nga xam ne moo ci julli ndax julli moom moo ci yooyu yëpp ñuy jaamu yàlla julli moo ci ji waɗino o farillaji ko fettu e konngudima e golle ma belela farilla on farilla so yalti tan ɓernde yalti an kadi ak ñi nga xam ne jàngul dara ñoom ñëpp ñoo ci yem mën nañu bokk xam-xam boobu nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom nga xamee ne léegi moom Thierno mu ngi jàngale loolu mu ne dafa jël nit ki rek mu taxawal ko bi mu jëlee nit ki taxawal ko mu daal di moom mooy li nga xam ne moom la làmma yi moom ci biir farata yooyu nga xam yëpp mu ne mu def fukki farata ak benn mu def fukki farata ak benn yooyu yëpp nag moom mooy li nga xam ne moom moo def loolu moom fi yi moo koy def dina fi nga nii def ko tëralee moom kenn ci nit yi moom dañuy wax léegi nga xam ne noonu la ci koy def ni sappo jooɗi saare o jangata fatiha darde makko e jangude fatiha darde ay nden darde no jonde na ronto ɗum sa ronki darde nde lerde na ronto ɗum sa ronki darde nde kono fof ko darde nde darde nde dariɗa saara nde jangata fatiha ay ɗum ko terɗe ma ɗe mbaɗi darde ma saara nde mbiyata allahu akbar ay ɗum ko terɗe ma ɗe mbaɗi kono fatiha woni farillaji ɗiɗi saara mbiyata allahu akbar darnade takbir o ko farilla jangude fatiha darnade ɗumde ko farilla ɗum ko terɗe ɗe mbaɗi nangude koppi ɗum ko farilla ko terɗe maɗe mbaɗi ɓamtade e koppi e gartoɗa ɗum ko farilla ko terɗe maɗe mbaɗi sujjoyde ɗum ko farilla ko terɗe maɗe mbaɗi idde e sujuudu jortoɗa ɗum ko farilla ko terɗe maɗe mbaɗi ruttade tujja ɗum ko farilla ko terɗe maɗe mbaɗi woni no foti a yii ɗeɗo jeeɗiɗi a nanino ɗum hoɗiri e ɓanndu maami kanji jeeɗiɗi ɗe noon ina woodi farillaji ɗiɗi ɗin mbiyete wusara ɗin farillaji ɗiɗi farilla garɗo heen fof maɗinaɗe cindo e farilla holi ɗum farilla biyeteɗo kiɓinda go e farilla biyeteɗo potodiral kiɓinda go e potodiral ɗiɗo farillaji kala farilla mo ngannduɗa e farillaji terɗe ɗe aɗa tawna heen ɗiɗo farillaji ma tawe heen woni farillaji jeeɗiɗi jeenayi e farilla goɗɗo ina wiye dewodiral farillaji ɗi mbasa nangude koppi tan cujjoya goppa darde nde mbasa darade tan cujjoya mbasa nangude koppi ndewodira ɗumne kadi ko farilla on so tawama kono moy sappo ay jonde ma nde mbiyata assalamu aleykum nden jonde fodde nden jonde tan mbiyaytane o
jolɗiriide assalamu aleykum sa tawima sa yiya o ko sunna jonde nde ko sunna haa ɗo wiyata assalamu aleykum nden ɗon jonde fodde ɗum ne kadi ko farilla ko jardanaade waɗi ay woni safoji o ay ko min farillaji foɗiriɓe ma ono jooɗa sa ñande o waɗa ɗum ne sangale o waɗata ɗumde haa ɗum haɗani ɗo yimɓe ndekta ɗum ɗo ñande donduɗo ceerno tawi nana ɗum ñande fof wona hunde hesere o waɗno noon kadi koko hilli no feewi ɗum kadi eɗen mbaɗa ɗum tawa en ganda no mbaɗirtoɗum ko heewi heen wi so tawi a darima aɗa toɗɗo julɗe darde nde ya daro haa kota wata waɗni wata sarkoyɗe no feewi wata sarkoyɗe ɗe no feewi ko yaadaro kokkoɗa yaadaro kokkoɗa taw hay fayral gotal haɗitaki gandal ngal ane walla ko caggal noon o wirata tawi ko noon o wirata ay janginoɗon jangi haa feewi so jangi noon ni jangi jangane ko pare bañi bari ba kono koye makko ngalliten o wi ɗum ɗo noon koye ceerno nganduɗen ɗum enen janguɓe fof cague o fof no fotiri e ummahatul madahibuji fof no fotiri fof o jangama kono o ɗaɗata hay goto alaɓe wiiɗum e nokku hay goto wawa wiide ne wiiɗum e nokku wi saɗa ɓamta juuɗe mbaɗani wi saɗa ɓamta juuɗe mbaɗano waɗiɗi joni nayi so yiɗata so loxo o waɗani ni kam o wi ceerno somo ɓamta juuɗe makko e juuɗe o nawani juuɗe ɗe haade ɓeninte e nokkude ala o waɗani kadi waddani tan ha foti e gite he ko ni tan o wi kanko komo haara tan ha juuɗe ɗe faandi to gite ɗe tan tawa ine tollodiri e nokku ɗi ko noon yahata caggal yahata yeeso noon no koye defe comme ni nga xam ne defen koko leydi loxomi ni mu mel du koy indi ba mu gàttal ci ginnaaw du dem tamit ba ci kanam gi mu sori bu baax a baax waaye dafay tolloo ba ci tolloo nopp yi tamit o wi sa wi allahu akbar mo o wi sa wi allahu akbar soo ne allahu akbar o wi gati jeex na joni ko tellinde juuɗe ɗe tan joni kam ko heddi hen fof ko tellinde juuɗe ɗe tan ci def moƴi nga waɗde ko loxo o wi kono wona allahu akbar o wi kono wona allahu akbar ndernoɗa juuɗe ma ala allahu akbar dama sannitene ko o wi weddade juuɗe ɗe ngala en fanni no hay bokkuti ko a cellinata ɗum kam sa gayni wiide allahu akbar an kadi heddi tan ko tondina juuɗe ma li ci def moɗo nga watte ko loxo rek so ni mbaɗɗa no selli o wi so tawi mbaɗɗa ko kabdu nangiɗa juuɗe ma ni dow becce ma tawa mana o heerata less ñaama o heeda dow ko ɗum no selli ko sunna nelaɗa sallallahu alaihi o wi sa waɗani a jippini juuɗe ma less no selli ko sunna nelaɗa allah sallallahu alaihi wa sallam enen noon ko oɗo woni mo jaaruɗen o wi remɓe ɓe jaari o wi enen noon enen feerende meɗen ɓe fof jaaruɗen ko tellinde juuɗe meɗen wadde sabile o wi sa gayni jangude mone so fekkene janga nga ba pare afaye ruggude joni noon han kadi heddima aɗa waɗa roko ƴefno moy def ngay def roko ɗi ɗum woni jaggude e koppi o wi mbiya allahu akbar mune nga wax allahu akbar mbaɗani nga def ni nga xam ne defna ko ni mo def ni tawi a waɗani ni ana ƴeewen ɗo no moƴƴi tawa joni hoorema ne jippaki ko fewi a waɗani ni on ɗon rukko moƴƴani tawa kadi a waɗani ni ɗum woni rukko o juuɗe ma ɗen fawo tan e dow koppi he taw ko ni tan mbaɗɗa on kadi ne fewani ɗen geɗe ɗiɗi fof fewani so tawi hoorema nde ɓurti nek fewani so tawi nde kellitaki hen kiiɗi foti fewani o wi
o wi gohe ɗe ko ma luppito koppimaɗi ma luppito caggal ay ɗum kadi koko foti teskede heewɓe ina mbaɗa ruku taw ruku o ko ni tan mbaɗata oɗo ruku fewani ruku mo ganduɗa koppimaɗi luppitaki caggal on ɗon fewani labbude koppi ɗi darto luppito ha dara no fewi caggal haala makko tan kaalete eyyi ewa so tawi o wi saɗa ɓamto sa waɗi ni o wi joni sa waɗi ruku o ha gañi gaɗi rukuji leydi nadi ani jogiti rukuji ɗi tahaw ya sami allahu liman hamida jaada ngani sami allahu liman hamida ɗum woni ay woni gummitoɗa e koppi he ɗon e ha garaɗa koccoɗa ɗi sami allahu liman hamida o heewa nokku o heewat golle ɗe so tawi a fayi joni noon o wi so tawi aɗa sujjoye lefte ke ɗeɓe sujud ci suuf jaaɗa hen mbiya allah akbar o wi ɗon kadi ne o wi darnanaɗa hono rukku ma o yaadat kadi ne e ɓandu ma ndu konngol ngol wiyata allahu akbar a wiyata allahu akbar tan haala ɗon ala a wiyata allahu akbar ha tigi nde yettoye leydi yaade ɗum woni wurtinde ɗum nde so tawi a yettima ɗum o wi noon so tawi a yettima leydi so ette ci suuf ko watinde ma nde e hinere ma nde ha gasa o wi mune so bakken mbi akko jogi nga tekko ci suuf bomo tewti fuɗɗoɗa tasbihaji o wi ko ɗon noon fuɗɗotoɗa tasbihaji ɗi boobu nangay tambali def tasbih yi nga xam ne moom la ñu wax ci biir sujud bi nga def subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ina woodi goɗɗum na tawi o wi am na tamit lu nekk ci loolu ba léegi ina woodi subhanallah o wi subhanaji ɗi o wi mu ne tasbih bi rek la ñuy wax léegi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi enen noon koye on ɗon jaarete o wi enen noon ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ko on tasbih woni mo jaaruɗen wona tasbih o tongatma e farilla o ala mune o wi wona tasbih o tongatma wona farilla o tongi koye tasbih o wi wona farilla o ina tongi e tasbih o nekkul ne farata bi dafa tonki ci tasbih bi ala ko tasbih o ari ko tongudema an e nder farilla o wi tasbih o kay ari ko tongudema an neɗɗo o e nder farilla he tasbih bi di ko indi modi mo tonkle yow ci biir farata bi so tawino ko farilla o tonga e nder tasbih o ko yaawi fof sellana o wi subhana rabbi so timmi kasi tan sella o wi so tawino tasbih o kañum tonga farilla he farilla o tonga tasbih he o wi ko yaawi fof o wi ɗum ɗon sellata kono wona ɗum noon ko an ko tasbih o ari ko tongudema an e nder farilla o wi ko tasbih o ari tongudema an neɗɗo o e nder farilla he tasbih mo ñëw dina tonki ci biir farata bi ɗum waɗi laaɓiɗa jangga ɗum janggol cellungol ɗum waɗi laaɓuɗo jangga ɗum janggol cellungol ko janggo ko janggo wer no nanɗen o janggiri nane ni no nanɗen o janggidi kanko ceernanan mi nga xam ne noon lañu ko dégge mo waxete subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi so tawi woni tati ɓuri famdude o wi so woni joyi e ala hakku ndi ha jeegom so tawi heewi ha heewi ne waɗa sakko mune so fekkee ne nekkene ñett mune loolu mooy li nga xam ne moom moo gën a tuuti fekkee ne dem na ba nekk juróom wala juróom benn mune loolu li diggu doomu la su demee ba nekk fukk nag loolu moom bari na yegg na ci bari na kewgol mum yettima kewgol mum yettima so heewi noon o haalata ɗum koye e sunna nelaɗo allah tan o teskaki magahibuji somo tesko magahibuji omo maalik o kono kanko golle makko e sunna ko waɗi ɗum tan koye janaɗo allah sallllahu alih koɗi teskade ɗum fi haala makko e nder sharia ceerno haalani en joni kanko o janggi sharia o koye jaaki nelaɗo allah fi sallllahu alayhi wa sallam tawde noon o janggi sharia o koye jaaki nelaɗo allah fi sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni omo jogii madhab makko mo woni e mum kono komo haala koye jaaki nelaɗo allah tan sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni aade kono ɗo ɗum waɗi o wi so tawi fuqaha en wi magahibu andi o yaada e on so tawi neɗɗo goto kalɗum tan o yaadata e on soɓe luuri so tawi soɓe luuri ko wayno ñaago haala ɗon ko kirse
ويكي اللي والله هذا عليه الصلاة والسلام ويونيا الله نبي موجود tawakal on luura ina woodi heen ko ngannduɗaa ɗum ɓurata haɓde neɗɗo o tawde ko jaaki neɗɗo o wi o yaarata tan e dow so tawi won neɗɗo gooto kaalɗo ɗum tan tawa ko ɗum ɓuri haɓde neɗɗo ko ɗum o yaarata sabu ko nafoore ko nafoore neɗɗo tagaaɗo o ɗum woni haaji makko woni ɗum woni haaji nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi so tawi won konngol gootol goɗɗo heɓi tan o yaade joomum e wonde neɗɗo o yo naftoro ɗum ɗo yimɓe yo nafoore mum من الأول يفهم موضوع الحديث من الأول مولى صلى الله عليه وسلم ممكن نور جبر يرتدي إليه يقول خمن من مولى جبر صلى الله عليه وسلم بسيرة جبر صلى الله عليه وسلم يقول كحد ولا أحد القرآن يوم صفات مخالف ويسجد المؤمنون بلا وانتشوا الغلو إلى يسمع آخرون بلا الغلو إلى يسمع بلا ستري أوليه وجاني فليعبدوا رب هذا البيت ويجب بلا والبلا ما يسوء إلى يسمع على أيوب ونحب ما يسوء أيوة يسوء سلام آية يا أختي يسوء so tawi a waɗi noon kabirtare a ɗan suudu e yeeso ma hawkiti e suudu ndu a juuɗe maade rewi e suudu ndu yaade aya o hucciti e suudu ndu aɗani juuɗe sellude aɗani juuɗe moƴƴere hen o wi ɓeɗo noon woni les lesɗe ɓe ina woodi wonde dow maɓɓe ɓen so tawi hula mana dare o ko ngara hukka ko dan suudu ko safara beyti taw ko dan suudu o an suudu ko gaahidi o kabira o wa suudu taw ko gaahidi o juulira no o yi ina sene ina moƴƴi